sëñ bi jërëjëf nga mënoon ne kii c'est partout si pepp dugub boo jëlee sa baaraam def ko si pepp dugub génnee ko doo mën a xam li muy saf lu ma doon wax maa ngi koy dégg waaye xamoo ko lu ma nit ñi rek buñ ne ma dégg nga pël may ne waa dégg naa ko ni ndax bu ñu waxee danaa dégg waaye nag xamal lu may firi waaye nit moom nit ku ne dégg nga làkk yëpp waaye xam làkk yëpp moo jafe ku taxul rek bu ñu làkkee bambara da nga xam ne lii bambara la waaye nag lu bambaray tekki nga du xam moo tax làkk yëpp dégg naa ko waaye damoo xamul dafay ñu ngi lay nuyu di la ziyaara Thierno Baldé ñu ngi lay ndokkale ci bés bi di ñaan yal na la gën a jig yal na yàlla gën a yokk yal na yàlla gën a barkeel wax dëgg yàlla jàmbar nga ci Naylul Huda sag nga ci Naylul Huda ñun ñu ngi seede ndax nit nag lu mu gis rek la mën a seede bal insaan ala nafsi basira wa ma sayidna ila bima alimna la lañ bëggoon wax ni lu mu xam rek la mooy seede moo tax dégg na suma sëriñ mu ne aaya boobu dëgg taxu ko woon a wàcc moom dafa déggoon alquran lool Mawlana Cheikh Seydi Omar Kébé ndox ñëpp màggal mu ne aaya boobu ñun ñu ngi koy waatee ci dëgg waaye dëgg taxu ko woon a wàcc te boo seetloo boo jàngee buñ firiwul sax xam nga dëgg taxu ko wàcc ndax ñu àndoon ak seen doomi bàyyi la mais mbokk Yusuf defal pexe Yusuf si àll bi sànni ko ci teen ñi bi ne seen papa tilli yi ñoo ko jàpp seen papa commencé wax ñu ne ko wama sayidna ila bima alimna ko bon ñoom seen kàddu moom fene ko tax a wàcc waaye ñun suma sëriñ mu ne ñun dañ koy waatee te mu ne kàddu boobu fene ko taxoon a wàcc kon duur képp koo wax ne dëgg la kon lu mu bëgg a jàngale mooy nit na jël alxuraan tegee ko kàddu goo xam ne kàddu fen la ngir alxuraan dëgëral ko nit ñi foog ne kii lu muy wax dëgg la te fekk alxuraan la moo dëgëralee kàddu moo tax faaw ñuy bàyyi xel kàddu yi Thierno Baldé nag lu ñuy seede ci moom mooy ko bëgg Mawlana Cheikh Sayid la wax dëgg yàlla man bés bi su ma ci ñëw tey dama xamul nu ma koy def su ma waxee ne bu ñu bàyyee ko wéli nga rawaalo ak léegi tukki naa fi Sénégal démb laa ñëw démb heure bi laa ci suma kër boori lebin tey jii yàlla xam na ne fàttewoon naa sax gàmm gi ngir coono Babacar Gueye mi moomoo na ma gàmm ne ma ne ko yii fàtt na ko noonu laa jógee rek na ko Baldé moom xaama nu ma koy def waaye soo fekkoon na sax wax dëgg yàlla yaram bi xara jagati ci wàllu coono waaye nag ñu ne koo xamul na nga koy def nam la defa tax ndax lépp lu ma xewle si biir Serekunda fii su ma gëstoo dinaa ko gis wax dëgg yàlla lépp lu Mawlana Cheikh Seydi Omar Kébé xewle buñ gëstee dinañ ko gis te it ñun ak moom ñooy mbëkkante ba ñàkk te fekk dara xewu fa muy ziar sëñ bi bu sëñ bi làqoo léegi itam mu ngi ziare Cheikh Bachir kon ñun nag amuñ fenn ku kër googu noonu ku fonk kër gi ñu fonk nag ku ko mën a fonk nag du ma wax luñ lay def wax daal ku fonk kër gi dañ la fonk ku ko fonkul nag xaama si yow daal waaye ñun foofu lañ am lu yaay jàmmee waxoon mu ne kanilaay mooy Amérique mooy France am ñun it bàyyi ñaaka mooy suñu Amérique mooy suñu France mooy suñu lépp kon ñun ñëpp foofu lañu am te Thierno Baldé fonk na ko lool kon ñu ngi lay ñaanal guddi fan ak wér di ñaan gàmmu gi yàlla na dem ba du xaj fii ñu di feneen fi ñu ko def fu gën a yaatu fii te nit ñi bu ñëwee ba doon fees ko dem barakati Mawlana Cheikh Sayid du wax dëgg yàlla dañ doon nuyu rek du rafet toujours lu may wax doomu aadama ñu jox la kàddu na la sikar nga tëb léegi di sikar mais ni fekkoo fi ay nit kon nuyu nañ ñëpp nuyu nañ góor nuyu jigéen nuyu mag nuyu ndaw waxtaan wi am nañu ko moomee buñ ñëwee dinañ ci ñëw ñun wéy lañ moomee donte nag defar nañ ñu bañ mën a wax defar nañ ñu ba fuñ dem mën a waxtaan ak ñëpp waaye nag nit doo jël lépp da ngay jël lii nga bàyyee nit ñi lii soo defee loolu mooy suñu kàddu gàtt ci waxtaan ñu ngi ñaan mboolem ko fi teew rek yal na yàlla fajal la saajo di ñaanal suñu xalif Cheikh Mouhamed Bachir Kébé yal na yàlla gën a dëgëral ay tànkam gën a yokk fanam nga gën koo kattanal gën koo may wér li nga xam ne moom la sunu sëriñ teg ci ay loxoom mooy tong te dis lool mooy lan mooy dis gi mooy na àgg na mu war a àgg fa mu war a àgg lu mu rëy rek xem nañ ko
waaye na oyof ci ñun ñu nga xam ne ñoo ànd ak moom war koo dumbale léegi ñoo ko mën a oyofal ñoo ko mën a disal mooy boto dina am capitaine gaal dina am kii capitaine kër dina am njiit jumaa dina am njiit oto dina am chauffeur te nag nee la bu ndaa moom mooy chauffeur bi kon ñu ñëpp nañ ko ñaanal mu mucc su muccee ñëpp ñu mën a mucc su defee maa ngi ñaan kenn ku nekk mu def Fatiha ak salaatul Fatiha ñu def ko hadiya Mawlana Cheikh Sayid suñ paree defaat Fatiha salaatul Fatiha def ko hadiya Cheikh Mamadou Basir Kembe yàlla may ko wér ak kattan ba fa mu bëgg a yóbbu faydu bi maanaam pus mu dem pusul mu dem waaye nag bërigo bi ko tegee ci mbartal boo ko kalee du maanaam dem kon lii liggéey bi mooy ñu bañ a kal bërigo bi te bàyyi ko mu dem kon su ko defee ñu def Fatiha salaatul Fatiha bu ñu paree baama ko jox ko sunu sëriñ loolu la ñuy sàkk rek ci jotaay yu balaa ñu commencé Fatiha salaatul Fatiha. benn kàddu laa ci yokk boo xam ne dafa tàbbi suma xel ma ne ma def ko mi suma contribution si gàmmu gi am na ñoo xam ne bu gàmmu jotee xaay la ñuy joxe taabu du ngeen gëm yàlla mukk te du ngeen dugg àjjana te gëmu leen yàlla waaye du ngeen gëm yàlla mukk te bëggantewu leen ñu nag ñu tëb bëggante bëgg a dem ci gëm yàlla te yàlla moom mu ne bëggante mu ne gëm mënta am te bëggante amul ñëpp nag dañ bëgg a jël gëm naa ba pare bëgg a tëb bëggante nag lu koy waral mooy wóoluwante ay nit bu ñu wóoluwante wut duñ mën a bëggante adduna bi nag toll na foo xam ne wóoluwante jafe na lool te wóoluwante mooy doxal mbir nit boo ko wóoluwul du ngeen dem te wóoluwante lu tax wóoluwante man tam sunu biir mooy jaxase wante xam nga nag ma dégg mbir te jaxase wante fekk mu ngi am rek wóoluwante du am bëri na ni koo xam ne mu ngi romb nit di wëy nit mooy ne yow day diw lam la wax wala lam la def te yow mosoo koo dégg ci làmmiñam su fekkee nit nga yow sakkaloo rek dem man de nu may dundee man bu ngeen dundoo ñëpp am jàmm man moom gis rek waaw maanaam ku may kii sikk damay gis ku may bay damay gis waaye nag nit ñëw ne na ay kii na Ibrahima Kamara nangam rek romb ko di wéy loolu bokkul ci lii doxal aduna kon loolu ñëpp maa ngi koy def suma wàll ci gàmm bi ki dem yóbbaale ko moo xam yéen ñi sëy la moo xam yéen ñi yéen góor ñi la moo xam yéen jigéen ñi la ku ne am nga jëkkër ñi am nañ xarit ñi am nañ àndandoor ku ne jàppeel sa xarit di ko bàyyi sa xel boo gisee loo xam ne sax warut jubbanti ko loo ko du nii waaye ñun léegi waxuma sa gis waaye dañuy yàkkamti nga def lu bon pour ñu dem siiwal ko te nag nit bu fekkee te da ngaa dama mu def lu bon sax war a ngaa jël sa tànk dëgg ko ca pare dem na ko àddiw nii rek na ko du nii la loolu mooy ak mbaax kon loolu ma nga ñaan ñu ñëpp ñu maanaam sax ci nañ sax ci sàngante sutura gannaaw yàlla moom bu ko neexoon xawee sutura ñëpp te mu ngi suturaal ñëpp nañ sax ci sàngante sutura yéen bi sallallahu alayhi wasallam mu ne saa yoo bëggee waxtaan ci maanaam nag ayibu keneen mu ne saa yoo bëggee waxtaan ci mborog nit mu ne waxtaanal sa mborog bopp loolu muy jàngale nit ku ne am nga mbor maanaam boo demee boo waroon neem ak yi ba neem a jeex kër gu ne am nañ fu ñu tur mbay am déet waaye soo balee sa mbeleti kër yi boo kër cër na bànne du ngeen ci wóode waaw kon soo balee sa mbeleti kër da nga ko yóbbu fa ñuy tur mbay bi la mooy mbeleti nit nag mooy suñ jikko yu bon yi ñu amee yàlla nit du mat boobu yow boo ko amee waxtaan na sa bopp nooy def yow ba tàggoo jikko bu bon boobu waaye bu jël jikko jàmbur di ci waxtaan te denc yow lu gën a bon loolu mooy jël sa mbalit di ko tur maanaam mbalitam jàmbur kon loolu tam maa ngi koy dénk nit ñi ñu gën a bànte xel ñu gën a bëggante àdduna mënul dem sans bëggante ci lépp rek bu dee jëkkër jabar la bëggante bu dee baay ak doom bëggante bu dee sëriñ taalibe bëggante bu dee xarit ak xarit bëggante kon bëggante moo la lépp fu bëggante amul rek dara amul alxuraan na mu ne tax sa boom jameen wa quluubum sattaa yàlla bu ñu dal dajaloo ñun ñëpp ba pare suñu xol yi féewaloo loolu moo tare àdduna bi damay wax nag ne ñaare ngi dem na xam léeg-léeg moo ko nit ñi sikk ma waaye dama koy wax rek li wàcci laay war a suuli yi gëwuma nit sa xol seet wecc nga yéene ñëpp jàmm sonn loolu man de gëwuma ko billaahi barki Mawlana sa barke bi gëwuma ko sa xol seet wecc nga yéene ñëpp jàmm foo toll rek naka di am coono gëwuma ko man su ma demoon ci nit ñoo xam ne xaw ma leen xaw ma fa kenn di xool ku gën a yéene ni jàmm damay xool ku yàlla gën a may yàlla nag duul oto duul avion waaye mooy mu may la nit ñi may la jàmm may la it loolu loo maanaam dundee sutura su la yàlla mayee sutura may na la jàmm kon yéen a ñëpp jàmm presse yàlla di xawee sutura mënta am kon ne yéen wante jàmm ku yéene nañ jàmm sa mbir si kanam rek ku yéene nañ jàmm wallahi yéen nekk la borom a ci fanaan kon fanaan lu ñuy làkk wolof leen ñu bëri dégg nañu wolof waaye ngeen baal ma déggoo pël nag waaye bëgg a joxe sama wàll rek ci kàmm gi ndokkale ko balde ndax foog naa ne yéen loolu la ànd ak yéen maanaam pour ngeen baax waaw xam-xam bi
indiñ ko fi pour ñu noonoo dafa indi ngir mu defar ñu kon bu ñu dugalee néeg man na benn problème ba jaaxal danaa gis ku dugal nit néeg na ko lii ma lay xamal nii mu ne nga ne ko loo am yow la loo ñàkk yow la ci gàttal nu mu gën a xoyofee si tànte bi ndax noonu lañ ko mën a jàngale ci maanaam biti waaye romb na loolu lu ngay am fii tey yaa ko liggéey démb lu ngay ñàkk fii tey liggéeyoo ko démb léegi yow nga jàngaloon nit ki mu génn la ba pare dal ko nga bëgg a taxaw weddi ko wala nga nekk sa morom ci néeg ñu xamal la ko nga génn ba pare teg si tànk te yow yaay jàngale loolu wala yow gëmoo ko kon buñ bëggee gëm xam-xam bi wala ñu xam ne nit ki xam na yàlla bari naa nangoo xam yàlla mooy day nangu lu xam yàlla jàngale waaye boo xamee yàlla ba xam ne yàlla yaane ci mbedd mi da nangoo lu xam yàlla indi man damay wax ne des na man de lu laa gëm dëgg nag ni ku ne lu mu gëm na sañ na koy wax waaye lu ma gëm mooy gannaaw xam-xam bi dalay jàngal yow bu la melentaan màtte sax yow la maanaam melentaan su la màttee sax yow la xam nga ko waaye léegi ku kon léegi looy mere nit looy bañ nit looy puusante looy xaccoo gannaaw lu nga liggéey moom dina ñëw yaa ko moom wa anna laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yuraa nekkul noonu waaw kon léegi lu ñu xaccoo nañ gën a baante xel gën a bëggante suma sëriñ mu ne Mawlana Cheikh Seyd Omar Kébé mu ne yàlla kese jaru puusante mu ne kuy ko amee yàlla mu ne am na lu tax mu ne yàlla kese kuy takkal njowaan maa ngi wax bakki démb si benn groupe ma ne lii tax nit ki am cër ci yàlla lii tax nit am cër ci yàlla fa nga koy amee loolu kenn du ko fekke mooy lan xam jox nit ñi yéene nit ñi jàmm laqatu jaamu yàlla loolu nii mën a fekkale nit yow mën ngaa téye si ko guddi am ku ñëw ne la ndax doo fi jaamoo yàlla mën ngaa génne sa xaalis bu ko may nit ñi ñu ne dox fi maye te ñaar yooyu moo tax nit ki jege yàlla lu dul lii nag lu dul lii bu ko ñëwee nit xam dumbale wéet jaamu yàlla kese mooy jaamu yàlla bu fekkee jaamu yàlla gisuma leneen loo xam ne jaamu naka mën naa yóbbu nit si yàlla lu dul loolu amul mooy loo am joxal nit ñi yéen ñi jaamu pare làqatu jaamu yàlla kese nag yéen bi saa sala mu ne soo bëggee yàlla bëgg la mu ne na nga dëddu àdduna wéetal yàlla soo bëggee nit ñi bëgg la mu ne jël lu nga am jox ko nit ñi yéen di ko wax mu ne soo bëggee yàlla bëgg la mu ne wéetal yàlla jaamu ko soo bëggee nit ñi bëgg la mu ne jël lu nga am jox leen kon ñaari yi sëriñ mën na ko aaye nit xarit mën na ko aaye nit yaay mën na ko aaye nit bàyyi mën na ko aaye nit kon ku nekk fii nga mën a jaamoo yàlla loolu nag lu nit gàlli mën na ko kon ku nekk soo mënta yu jaamu yàlla mën ngaa xam loo maye daneen dumbalaat naka daneen saraxe mooy naa yóbbu kat ngeen den jege yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah boo dee Bakary Baye Birane ngeen jël maa ngi xalil ñu barkelu rek xam naa du dugg ndax ñoom baaxu kër gi ñu ngi fi dañoo ñu gisal kàddu yi rek Muhammaduna huwa sayyiduna falae sulana li jabatihi Muhammaduna huwa sayyiduna bilwa ya Rasulullah Muhammaduna huwa sayyiduna falae sulana يا رسول الله كنز الكرم ومولى نعمي هدي أممي لدعي يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فلا لنا للجاه يا رسول الله فخر رسلا فضلا ولا سبلا لدلا يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فلا سبلنا للجاه يا رسول الله ساتي سجد سبلنا للجاه نبي مصطفى جبريل أتى نبي مصطفى فاقا غير رسولا من فاقا غير رسولا من فاقا غير رسولا فاقا غير من فاقا غير رسولا وير فاقا غير رسولا وير فاقا غير رسولا بلد فاقا غير رسولا بلد فاقا غير رسولا كنزل
ودل أممي من بساري حكيمي كل ساعتي ويسجر ذاتي ويسجر ذاتي ويسجر ينن تخلق الهجل سنبي زرقياتي ميعنا بابك ويجلوك أنت زافي أنت قهر يلا أنت زافي يلا أنت قهر يلا أنت زافي أنت باركم بالتصافي أنت إيمان قيلو تصافي بدين ساجدلا تصافي بداك بديقول تصافي وريان أنت والبقلال تصافي وريان أنت والبقلال تصافي سيدك بمي سنبه تصافي سيدك بمي سنبه تصافي لما تدم كلام دكوي تصافي لما تدم كلام دكوي تصافي تدخل دمدي تصافي لما يدقلنا تصافي سيدك بمي سنبه تصافي أي مسير مي سنبه تصافي بسم الله مي بكوي تصافي بسم الله مي بكوي تصافي كرسي كيديا تصافي ورسالب أرام أكجم تصافي يدك بمي سنبه تصافي ويدبر بقرص نقل تصافي بقلير سيخ بمفاس تصافي واللي يقرط أولاد دكلا تصافي سيدك بمي سنبه تصافي سيدك بمي سنبه تصافي لما تبم كلام دكوي تصافي يمينو تخود مدي تصافي لما يدقلنا تصافي سيدك بمي سنبه تصافي سيدك بمي سنبه تصافي سيدك بمي سنبه تصافي وقمو بنو دي كلاج تصافي وقمو بنو دي كلاج تصافي كلاج تو أخلو كارو تصافي eɗen jiiɗi okku musidɓe men Guinée Bissau kamɓe kadi ɓe mbaɗan barkelu e jamma he jamma o noon yeehi ha paari poɗɓe haalde ɓe keewi mo kala tan si okkama tan raɓɓiduno Cheikh Ibrahima a jarama no bedona seeɗa no mbaɗɗa ni ko noon watte ceerno Boubacar bisimilla ceerno Boubacar mo Guinée Bissau si a aduna heeɗo ga noon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله نصر الأمة وخسف الغمة وجاهد بالله حق جهاده وبعد musidɓe julɓe on jaaforo enen calmina ɗamtal ko renndi ɗo ko enen calmina seeremɓe meɗen hawruɓe ɗo ɓe enenin calmina jinnaɓe meɗen kadi hawruɓe ɗo enen calmina kawuji meɗen e konoji meɗen e almudoɓe ɓe dendu en e oɗo o faydu e wona dula o poɗɗen haalde ko he yamirore tan jarani ɓay toujours almudo kañ ko he yamirore yara kono wona wolde minen porɗo imminde konngol amen e ɗon seeremɓe amen e min beltanima amin beltoriro Allah e ceerno amen ceerno Mamadian Diallo sabuna ko on yettini men ɗo ceerno Jibril Bande e min beltoriro Allah minen dental Guinée Bissau min du'anima yimɓe Gambia e yimɓe oɗo quartier nema ɗo minen beltoro Allah e ceerno amen ceerno Mamadian Diallo minen dental Guinée Bissau ko kanko woni muqaddam amen mo ceerno Jibrilu yamirino jooɗo toon kanko fonnoɗo ƴettude mikor o yettina konngol kono noon ko kanko yamiri min nomi yettin konngol almudu noon si yambirama tan suyra yeddude ceerno hay sonno forani wadde ko ma ero wadde e halifaɓe makko wonɓe ɗo fuɗɗiɗo Jibrilu Balde haa to Baye Saïdou Kébé haa to Cheikh Mouhamadoul Kabir Jamal Bari
fof enen jafno ɓandude konngol meɗen e yeeso maɓɓe te en gandi ko wona ko ko ɗum woni gonga sabuna rasulu sallllahu alayhi wa sallam mo wiino law anfaqta jamii ma fil ardi ma allafta bayna qulubikum te sonno ko kaales gokkanoɗen walla ko jawɗi dendinano en ɗo gokkaɗen en mbawrano rendirde ɗo kawriren ni nden ko gokkaɗen ko ɓuri jawdi ko gokkaɗen ko ɓuri kaales ko gokkaɗen ko ɓuri kala hunde ɗum waɗi denduɗen ɗo gonɗen ɓerde wurre gonɗen man abada alallah beha hayral halge kolle وإني أستلت المرى فلا تزني يا صلي وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم صلى الله عليه وسلم أجارما جمعون قرمري ورائها ren fittanu maɗa ndu hono deni sa fittanu maɗa ndu si tawi a miijima wadde ko boni miijoɗa an allah bokim si a miijima yaade tana a miijima larde tana walla ano nana tana duttoɗaro allah a reeni fittanu maɗa ndu kono noon ɗo a renani fittanu maɗa ndu a yalti e islam jimoɗo goro pullo mbo wi renderɗe jeɗɗi bopoɗe jeɗɗi dame jayɗi jeɗɗi kuɓɓa ñifani ɗen terɗe jeɗɗi boppoɗe jeɗɗi ɗen jaaɗi he dame jayɗi jeɗɗi kuɓɓaɗe ɗe ñifani ɗen ceerno amen janginda men to ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadun rasulullah ashadu an la ilaha illallah i mofti dame jeɗɗi toon hanami wodiri won toon i woodi jomaɓe ɗen dame jeɗɗi ashadu an la ilaha illallah ɗen goni terɗe jeɗɗi dame jayli jeɗɗi ɗe kuɓɓaɗe ñifani si tawi terɗe maɗa ɗe a renani ɗe a renani juuɗe maɗa ɗe he wadde ko boni a renani koyɗe maɗa ɗe yaade ko boni a renani hunuko mako haalde he bone te an ñande fof ñande ano sifo nelaɗo he jikkuji moƴƴuɗi ano heɗo nelaɗo imante he jikkuji moƴƴuɗi ko ɗin jikkuji moƴƴuɗi mbo moƴƴiniri o aduna ko ɗin jikkuji moƴƴuɗi woni kombo ronte makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam annabaɓe gadiɓe mbo ko ɗin jikkuji woni ko dona فالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم يا صل وسلم دائما ابدا على الحبيب خير الخلق كلهم فالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب خير الخلق كلهم جرمه ميفاد النبيين نلاد صلى الله عليه وسلم مكوددي نلاد صلى الله عليه وسلم مددي النباب بفف في خلق وفي خلق كان الله إنك لعلى خلق عظيم مددي النباب به تبو مددي النباب به جكو الله يمر القرآن إنك لعلى خلق عظيم أن الله صلى الله عليه وسلم أمر نرام هتم دجكو مؤمنو أنا أن بيدك أجول ɓurno hoorema heddide maɗa ɓe e jikku moƴƴo si tawi a hoddi e yimɓe a hollani ɓe jikku moƴƴo a hollani ɓe enɗam moƴƴuɗam a
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam si tawi tan a woppi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam a woppi l'islam si tawi tan a woppi l'islam a woppi alijanna si a woppi alijanna tan a yawriro wona alijanna yalla reɗen toon ɗen terɗe maɗa jeɗɗiɗe denta terɗe jeɗɗiɗe dentaɗe ko ɗen goni neɗɗo juuɗe maɗe koyɗe maɗe rendumaɗu hunnuko maako al awra maɗa o si a reniɗi tan a hisi a woni e l'islam ɓaɗum a reniɗi ha gasi giwaɗon jawraɗo julde kono a renani juuɗe maɗe wadde tappalle a renani koyɗe maɗe yaade bone si tawi a juɓɗi a toñi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam si tawi a tami jawdi maɗi laɓani a itti asakala a toñi nelaɗo si a tami jawdi maɗi laɓani a haccori a toñi nelaɗo ɗum noon musidɓe tinnoɗen laɓɓinen koye meɗen laɓɓinen ɓerɗe meɗen ɗe laɓɓinen ɓerɗe meɗen ɗe gannen hoko poɗɗen haalde gannen hoko poɗɗen yaade ɗum woni a andi ɗum tan nasuji ɗiɗi nasullawo fittanu sonkono ndu si ndu ɓuri dole fittanu yamirode wone ndu tan a tawamaro ya ayyatuha nassul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati si a tami nassul mutma'inna a yeyiro nassul ammaratu bisu'i a yeyiro fittanu yamirode ndu bone a ari he fittanu sonkonɗuma toujours woppu baggoɗon ko boni ya wakko moƴƴi a duumima he moƴƴere he ha a tabiri he moƴƴere he a tami fittanu wonduro muɗuma inna fittanu hiɓinindu si fittanu maɗa ndu hiɓinima tan fadkhuli fi ibadi a naati e jiyaɓe allah te tan fadkhuli jannati a naati aljanna yalla wattu en hen e musidɓe jaafoɗon ɗum ɗo mi yamirano mi yettinɗo yamirinmi ko dental ngal mi ardi dental meɗen gimmorngal to Guinée Bissau mino ardi e halifaɓe am sereɓe am min ardi he maɓɓe mino ardi kadi he jinnaɓe am to bawɓi mino ardi kadi he goroji am to bawɓi kono noon ko maɓɓe cuɓinmi ɓe jamirinmi ɓe mbi ko ɓe ponno yettinde ko ɓe totti kam no mi yettin ɗum ɗum noon mi weltoraniɓe ɗum mi du'oraniɓe ɗum mino ɓe ñaago min kadi du'a jinnaɓe bownoɓe ɗon yettinde ɓe minen ñaagano jinnaɗo amen gonɗo hoorejo ngal ɗo amen dental toon to Guinée Bissau mo heewani cellal minen ñaaganomo cellal maɓɓe jinnaɓe ɗiɗo gooro o won haaju jantuɗo on haaju haɗimo arde on fonno ɗo taweede ɓen goni hooreɓe amen jinnaɓe amen to halifagal e jinnaɓe amen to bawɗi ɓen ponno ɗo yettinde kono noon ɓen garani kalifa amen o ceerno Mamadiane Diallo yamirit no men jottin yallah jutnu duuɓi makko minen toro ceerno no mo torano menen kadi men gona he jaam allah ɓeyda arsikeji amen ɗi allah hokka men cellal he hattan allah tabintina men he oɗo o faydu nde allah sattanta men o faydu toon ha ɓura ga minen ɗum toro ceerno yidde nde in he faydu he yidde yimɓe ɓe nde in he faydu he min torima noon ceerno yidde nde nomo ñaganoɓe allah ha allah yettina ɓe heen minen jafno jinnaɓe e halifaɓe wonɓe ɗo ɓe e ɓamtude konngol amen he yeeso maɓɓe e wiyamunotaji ɗi timmi haza asawadu gare gaɓɓe malal doggaɗo malal feñiga men Uladu gare gaɓɓe malal doggaɗo malal feñiga men uladu gare gaɓɓe يا رحمن صل على محمدنا يا رحمن صل على محمدنا بدأت بذكر الله مزم مقدمة وأغني بحمد الله شكرا معظما وأختم قولي بصلاة وإنما
أصلي صلاة تمنع الأرض والسماء على من له على الأولى متبوأ سلم يا ربنا بدأت بذكر الله متى مقدما وأوصني بحمد الله شكرا معظما واختم قولي بالصلاة وإنما أصلي صلاة تمنع الأرض والسماء على من له آل الأولى متبوأ فوالله إن الهاشمي محمدا سراج الهدى بار الندى فهو رسولنا فمن مثلنا هذا الرسول رسولنا ألقناه حتى خامرته وتوراة موسى ثم نور كلامه والإنجيل عيسى ثم مريم أمه وزبور داود ثم آدم آبائنا فرقان محمد ثم رسولنا يا ربنا يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله يا رحمن جلب ملا بيند جبل يا الله يا رحمن صل على محمدنا ويا من كان كن فيكون صل على محمدنا يا الله يا رحمن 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 صل على محمدنا يا رحيم يا رحمن صل على محمدنا يا